بركة الذي الوجود والخدم. salaamaaleykum wa rahmatulah tey damaa ñëwaat ak yéen ci seen YouTube bi comme ni nga ko doon defee ñu continuer ko ma ñëw yéen ci WhatsApp business yow mii di seetaan vidéo bi nag bul taayee la abonné wu benn yoon abonnement bi yomb na demal nga cliquer ci bouton rouge bi rek loolu du la wàññi dara day tax rek nga delloo ñun njukkal comme ni ñu defaree vidéo bi ngeen nga mën cee jariñu ñun tamit ñu mën cee jariñu loolu moo tax ñu ñaan ngeen abonné wu te dañoo ñëwaat ak yéen ci WhatsApp yenn fonction yu bees yi moo nekk WhatsApp nouvelle message yi mu génnewaat nii rek dañ ñëw yéen ak kii yenn ci ay programme yoo xam ne WhatsApp amoon na ko mais ñu bari gisuma ñu koy jëfandikoo moom la ñoo bëgg leen leeral ba pare doog a dem ci nag yenn programme yu bees yoo xam ne WhatsApp dugal na ko te ñàkk na te jur du ñàkk dañu jural njëriñ ñun ñëpp ñu fas yéene ànd ak yéen vidéo bi ngeen seetaan ko ba mu jeex rek nañ leeral lépp incha allah yenn ci ay bagages te ñëwaat ak yéen ci seen bi comme ni ñu ko daan defee rek lépp loo xam ne actualité rek ñu ànd ko yéen ñu ngi ñaan susu na ngeen abonné wu bu baax ci seen bi ñu ànd ko ak yéen képp koo xam ne abonné wu laa ñu ngi ko ñàmm dem abonné wu ci kii bi seen YouTube bi TMS wala boo neex ñu wax CMS day ñëw yéen ci WhatsApp business yenn fonctionnalité yi nag WhatsApp business bi bokku ci comme lu mel ni ay communauté xeet yu mel noonu WhatsApp business bi moom bokku ci parce que dañuy bañ gars yi public partage seen marchandise mi nga xam ne dañ koy jaay te ñu koy jàllale foofu moo tax WhatsApp business bi moom bokku ci WhatsApp bu bees bi la WhatsApp CV comme xeet yooyu noonu day ñëw yéen ci yenn ci ay réglage ci WhatsApp business bi bu ñu paree dem ak yéen ci WhatsApp normal bi ak message yu bees yi ci nekkoon kon ñu ànd ak yéen vidéo bi incha allah. waaw fi ñu njëkk ñoom mooy WhatsApp business moo nekk nii yéen a ngi koy gis moom muñ ci demee lii lañ fay fekk yéen a ko gisandoo ni mais ñun liñ ci bëgg a leeral dëgg-dëgg rek mooy ci WhatsApp bi mooy bouton bu ndaw bi ngeen di gis bouton bi bouton bu ndaw boobu dafa baax lool ci surtout yéen ñeer WhatsApp business ñu leen jëriñ ci lu bari bu ngeen ko toppee waaw léegi bouton boobu soo bëggee rek da nga koy bës téye moom liñ koy leeral mu permet ñëw ci fonction yu bees yëpp ci WhatsApp normal incha allah bouton bi soo bësee téye ni moom moo nekk nii ba léegi vidéo bi dina nga bëgg a teewlu defal leen vidéo bu am solo rek moom moo nekk nii ba léegi gis ngeen ko moom soo ko laalee fekk da ngay bës téye nag après nga laal ko gis nga lii lay indi lii yëpp ñu ngi ko fi defoon rek yéen ñi taf si rek yéen ñi suñu programme la woon léegi su fekkee yow da nga koy doog a am bu bees ba nga bës téye soo ñëwee nouveau fii ngay ñëw nga créer li nga bëgg a programme ci moom ci bouton boobu noonu nga laal ko nga def ne man nga def dimanche 23 comme nga def rek li nga bëgg a def ci jour demande bi li nga ci bëgg a def ci groupe bi wala ci ki ngay waxal wala benn nit bi nga xam ne moom nga bëgg a waxal loolu pour jour dimanche moo xam dafa am ñeenti ngeen dem wala tudd wala mu amoon am tudd mais un mois ci kanam day wala may am na maye bu ñu ko maye un mois nga mañ koo fàtte léegi nga enregistré ko fii soo paree nga def ok soo defee ok nga def enregistré mu nekk nii enregistré waaw enregistré soo defee ok def enregistré gis ngeen dafa la koy defal benn tomb gis ngeen moo nekk nii dafa ko defal benn tomb bii nag moo lay wan ne la yow ñii ñëpp koo ko def ci contact yi rek moo lay wan ne yow kon contact bi am na loo war a lijjanti ak moom loolu tax doo ko fàtte li moom ñi gaaw a fàtte ñoo ko moom mooy tax yow loolu doo ko fàtte saa ko bëggee xool da ngay ñëw def option nga ñëw bind fi mu bind mi ngi nii étiquette nga laal ko mu indi la étiquette yi yëpp li nga defoon yëpp dafay nekk ni gis nga bii la 23 loon bii la 20 nangam nga xam ne kon am nga programme bi nga def ko après
loolu dina leen arrangé ñi nga xam ne WhatsApp business ngeen yore te fekk bokk leen ci yenn programme yu bees yi nga xam ne WhatsApp dañ ko def mise à jour. léegi kon beneen bi si topp moom moo nekk xam nga WhatsApp communauté bi xam nga communauté boo ko defee ay groupe yu bari li ma 20 wala nangam groupe soo publier ñëpp dañ koy jotandoo kon su boobaa du jël publicité la moo tax WhatsApp business di defar benn affaire boo xam ne pour yow mi bëgg a publicité Facebook mais faaw nga am nag ma ngi koy booster quoi faaw xaalis moo koy def su boobaa. léegi yow da ngay ñëw fii nga def ñetti points yi nga laal ko su fekkee da ngaa am loo insert yi wala yow loo bëgg a publier nga jaay am ko WhatsApp nga bëgg ko publier Facebook pour Facebook ñu tasal la ko mboolem ci àdduna bi yëpp nga mën bu dee marchandise moo jaay bu dee lu mën a doon léegi yow da ngay ñëw fii moo nekk ci flèche bi may bëgg a laal nii moo nekk flèche kii bi ñetti points yi ngay ñëw yow boo ñëwee ci ñetti points yi da ngay ñëw fii mu defal la kii faire de la publicité sur Facebook léegi ngay laal ci moom gis nga su fekkee da nga am loo defaroon ci biir comme suñu ko laajte lii dama koy publier dama koy coser rek mais su fekkee da nga am photo wala vidéo boo bëgg a publier loo bëgg a publier poster Facebook da nga koy coser te da nga am insert boo defoon am na say bagage yi nga bëgg koo publier fii da nga koy coser bu coser mu laaj la boo coser nga ñëw def suivant. léegi boo ko see nga def suivant bu dee suivant li ngay am fii daf lay wax li nga bëgg a posté naa nga koy fayal nga laal fii nga xam yow da nga yokk 1 mois wala 2 mois wala 3 mois mais fekk nag sa compte bi dafay am compte xaalis bi nga mën a boosté li nga publié woon nga bëgg Facebook nga soit lan nga bëgg di fay nga soit par ñaar nga ko bëgg a fay ngi ni nga soit par ñaar nga bëgg a fay bu ko defee nga soit nag carte bi nga ko bëgg a fayale léegi carte bi moo nekk nii fii ngay ajouté nga dugal carte bi carte gab bi nga yore Free Money nag mën na boo Free Money da koy mën nga def 2000 francs wala 1500 nga jaay ci publicité ci Facebook bi nga xam ne day gaaw dañ la koy boosteel fépp ci àddina bi fu mu kii fu sa xaalis tool rek pour mu gaaw ko li nga liggéey ñëpp mën ko sol bu fekkul àddina yi ñu defal la ko Sénégal wala zone bi nga nekk lépp mu gaaw na parce que boobu yow du yow ñoom ñoo la koy defaral mais dañ leen di fay waaw loolu tamit benn la ci incha allah kon ñëwaat ak yéen waaw gars yi première partie vidéo bi moo nekk noonu kon ñu dem ci deuxième partie bi mooy ci yenn ci fonction yoo xam ne WhatsApp génn waar na wax ne du ñàkk dañu jural njëriñ bi ñu ko ànd ak yéen incha allah leeral leen ko bu leen fàtte tamit ngeen abonné wu ci chaîne bi bu leen ko fàtte benn yoon kon ñu ñëw ci WhatsApp normal bi yow am WhatsApp business nag WhatsApp normal bi li mu am yow it mën nga ko am mais yow am WhatsApp business moom mënoo am yëpp mais yow am WhatsApp CV laa bëgg a wax wala yu WhatsApp wala gold WhatsApp wala ko xeet yooyu noonu yow WhatsApp normal bi li mu am mën ngeen ko am yéen ñëpp kon ñëw ci WhatsApp normal bi ñu xool lan la WhatsApp yokkaat ci loo xam ne ñun jàpp naa dina jural njëriñ incha allah am na li ma leen fàttee leeral ci kii bi xaar ma ñëw foofu waaye li ma leen fàttee leeral ci WhatsApp business mooy programme bi bouton bii nii bouton bi léegi soo ko defee nii ba pare xam nga bu ñu la yónnee message mën naa wàcc ci suuf mën naa sori nga xam ne doo ko gisati léegi mboolem boo ko defee nii pare da nga koy épingler da nga koy def comme nii da nga koy épingler nga def ko nii mooy tax li la yónnee ci ay message lu mu bari bouton bi da nga koy gis saa yoo duggee sa écran da nga koy gis ndax moom ci kaw lay féete mën ngaa épingler yu bari comme fii léegi soo bëggee épingler tamit naka ngay def mooy da nga koy bës téye nga daal di ñëw fii mu def épingler moo nekk nii nga laal ko soo ko laalee rek da nga gis mu affiché wu fii ku la mën di yónnee message it moom day wàcc ci suuf rek mais moom mooy féete kaw di nga épingler moo ci toppaat di nga épingler moo ci toppaat di nga épingler moo ci toppaat waaw noonu lay continuer nga xam ne day affiché wu fii ci kaw gi waaw yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a épingler koo xam ne da ngay continuer wax ak moom sax chaque instant nga bañ mu sori sax mën ko épingler comme nii nga xam ne di nga ko jot incha allah kon ñu ñëw yéen ci deuxième partie kon ñu dem ci deuxième partie bi après vidéo bi dañu bëgg nag yëpp leer nañ moom bu ñuy def vidéo dañu bëgg mu leer ñëw ci WhatsApp normal bi WhatsApp normal bi nag li ñu ci wane yow mi nga xam ne WhatsApp CV nga yore wala business wala kii wala gold WhatsApp wala yu WhatsApp comme xeet yooyu noonu daf lay concerné yow tamit mën nga cee bokkaale mais WhatsApp normal bi ñu indi fonction yu bees yi nga xam ne waa WhatsApp defar nañ ko te ñu mën ñoo jural njëriñ WhatsApp normal bi ci la ñuy dugg ñu xool léegi bu ñu duggee ci WhatsApp normal bi li ci jiitu mooy comme ni ñu ko waxoon communautaire bi comme ni ko gars yi di coowee communautaire nag vraiment am na njëriñ trop li tax boo leen ci WhatsApp business nag mooy dafa boo publier dara day yaatu xam nga da nga naan publier 5 groupes ñu naan la 5 groupes yi ñoo nga mën a dugal
muy compliqué. léegi nag mën ngaa dugal daanaka presque nirul jeex ndax bu fekkee da nga am 20 groupe bu nekk am 500 membres loolu calculer leen ko boo partagé benn audio ñëpp dañ koy jot loolu dafa leer 20 groupes yi groupe bu nekk am 500 membres boo partagé benn audio 500 membres benn 500 membres groupe bu nekk day jot sa audio boobu noonu waaw loolu ngeen xamoon ne ko noonu moo tax boo leen ko sa business ndax business dañuy bañ business bi ngay def nga koy muy gaawee noonu te doo ci fay dara moo tax ñu defar fay gi fii ñu ubbi leen ko gratuit léegi fu ñuy jiite moom day ñëw ci naka ngay créer communautaire boobu noonu ak naka la lay jëriñ ak nan lañ koy jëfandikoo ci lañ ñëw di leeral ni incha allah ngeen teewlu vidéo bi rek te bàyyi ko xam ne dañ bëgg mu leer moo tax ñu koy teewlu ñu ko def ndànk par ndànk incha allah fii ngay ñëw pour nga créer communautaire boobu gars yi di wax da nga koy laal soo ko laalee li nga njëkk a def mooy da nga ñëw fii def nouveau communautaire nga laal ci moom soo laalee nouveau communautaire nga def nan nga koy tuddee nga def TMS ma def description mooy groupe bi communautaire bi lan la jëriñ ma ne kon communautaire bi wàllu ñiy réparé groupe yi nga xam ne mboolem réparé lañu fay def moom laa fi boole après ma def kon réparateur ci misaal ma bindoon tey ma wàcc ci suuf ma bind tey groupe réparateur xam nga laa ci suuf léegi def naa titre bi TMS mu ne ma def description bi nan lay njariñoo groupe bi ma def comme ni misaal tey groupe yi nga xam ne ñooy réparé bi moom jeex léegi nag ma daal def ci bouton vert bi ni ngeen di gis su ma laal bouton vert bi moom dafa may wax ne ma léegi ma ajouté ban yan groupe la groupe yooyu di réparé yan groupe la ma ñëw fii ajouté moo nekk nii ma ajouté ñu xaatu mu ñëw léegi mu ne ma kon sélectionné groupe yi nga xam ne ñooy réparé ma sélectionné 1 mun na maa dem ba 20 groupe ma sélectionné 1 2 bon li ma bëgg ci ay groupe ma sélectionné ko après ma daal di laal bu vert bii nii léegi su ma laalee vert bii nag saa yu ma bëggee ajouté waat dama ñëwaat fi ajouté rek su ma bëggee créer beneen communautaire boo xam ne xam nga bii TMS laa ko tuddee su ma bëggee créer beneen groupe boo xam ne léegi média bi ñuy def média laa ci boole wala groupe boo xam ne groupe de presse laa ci boole wala groupe boo xam ne dafa ko seree laa boole damay defaat créer beneen groupe encore nga xam ne sooy su ma amoon message te dugal ko ci groupe bi 500 membres dañuy jot message groupe bi 500 membres dañuy jot ñëpp dañuy jotandoo mais ñoom duñu mën di tontu ku ne nag da ngay mën a jël ma ci suuf rek tontu mais mënoo tontu ci groupe bi parce que man mi ko créer rek maa ci mën dugal loolu léegi su ma paree ci lii damay def ok léegi su ma defee ok nii nag mboolem koo xamante ne bii ne bokk na ci groupe bi wala ma amoon contact wala dara dañ koy envoyé message WhatsApp ne ko man créé naa communautaire boole naa ko ci maanaam bokk naa ci programme boobu noonu bii nii man maa ko créé dégg ngeen dañuy envoyé mboolem ñëpp message wan leen ne man créé naa benn communautaire boo xam ne ñoom laale ne leen quoi maanaam lié na ak ñoom waaw léegi nag su ma ci defee nii mun naa ci yónnee message fii nga ñi ñëpp jot nañ message bi yéen a ko gisandoo léegi su ma defee nii mën na maa yónnee benn message ma def ça va wala ma envoyé benn audio wala benn photo wala benn vidéo mais 500 personnes yi nekkoon ci groupe bi ak ñi nekk ci groupe yi ma sélectionné ñëpp dañuy jot même message bi waaw ñenn ñi tamit ñu commencé di part gis ngeen ko ni ñu dañoo nekk di jàng yi moo tax il faut ñu defee ko nii léegi loolu leer na léegi nag ki nga xamante ne bii ne moom ki nga xam ne moom dafa créé moom communautaire yow boole la ci kooku moom moo nekk nii tey kooku moom moo nekk groupe yi bii nga xam ne moo tudd laaj ak tontu ñoom dañoo def seen communautaire boole seen groupe te man ma bokkoon ci benn ci groupe ci ñoom moo tax ma am seen programme fii nga xam ne léegi ñoom bu ñu yónnee message dina ko jot même mun ma leen yónnee message gis nga ko damay man rek bu ñu yónnee rek ma déglu mais su ma leen laaloon nii pour yónnee leen du dem gis nga damay wax ne moom mënuma yónnee mën ngaa wax administrateur bi nag mais mënoo yónnee ci groupe bi mais groupe bi lañ ci yónnee da ngay jot waaw su fekkee da ngaa bokk ci groupe bi nag day ubbeeku nga mën a vocal ci groupe bi mën naa laal groupe bi bokk ci bii bokkuma ci bii nii bokk naa ci mun naa ko laal tey ci misaal tey groupe bi ma bokk ma génne ko bi ma bokk boo ko laalee day génn bi nga xam ne bokkoo ci nag boo ko laalee daf lay wax nga demande pour ñoom ñu dugal la ci xam nga communauté bi day boole groupe yu bari lu ma 20 groupe kon 20 groupe bu nekk kaw na boo xam ne mosoo cee bokk te yow am nga comme maanaam liyee na ak ñoom waso dafa def li pour ñun ñu gën a jegente léegi damay def demande rek mu wax ma administrateur bi ma def ko demande ku ma ci demande ci admin rek
moom day jot demande boobu noonu admin bi mën na maa accepté ma dugg ci biir groupe bi loolu mooy am boo xam ne administrateur léeg-léeg ñuy xool demande yi fekk dañoo def commentaire ñi nga xam ne dañoo def commentaire mën nañ di xool demande bi saa yu nekk ndax saa yu nekk nit ki day demandé fii pour dugg ci biir groupe boobu noonu soo paree danaa dugg ci groupe bi wala ki ñiy demandé fan ngay dugg ba accepté ki nga xam ne dafa demandé ci groupe bi pour dugg ci waaw def naa commentaire bi loolu du ñàkk ay leeral la xam naa bu ñu gënoon leer ngeen kii ko rek mooy man maa créé man bi ma créé moom moo nekk bii ngeen di gis nii ñu def TMS mu ngi nii bii ñu def TMS man maa ko créé mën naa ci ajouté mën naa ci envoyé message mën naa ci def lépp mën naa ci dugal yeneen groupe tamit waaye yii ci kaw nii nag keneen moom moo ko créé man ma bokk ci programme boobu noonu mais bii déglu rek laa ciy def lépp luñ ci yónnee man dama koy jot loolu moo nekk différent même yii yëpp ay nit ñoo ko créé ñu def ci seeni groupe yow tamit man da nga ci parce que da ngaa laale ak ñoom moo tax da ngay am ci groupe yooyu noonu loolu moo nekk communautaire bi kon léegi ñu dem feneen incha allah léegi su ma ñëwee fii ci groupe bi nga xam ne ñun suñu groupe la dama ñëw fii nga xam ne moo nekk xaaral ma annulé kii bi spécial ma quitté lii yëpp communautaire bi ma quitté ko ñu moo nekk groupe yi ci bokk waaw léegi boo ko defee pare nga bëggoo dindi tamit comme benn la ñooyam mën ngaa ubbi ci communautaire bi nga créé woon moo nekk nii nga laal ci kaw nga def comme ni ñu quitté ci groupe rek nga ñëw def quitté def non archivé quitté waaw da ngay def kii ba pare il faut nga éliminer groupe yi nga supprimer groupe yi ba pare da ngay ñëw fii ci commentaire bi nga def supprimer ba pare nga def quitté commentaire mooy désactiver wala désactiver commentaire nga def ok def déinstaller def désactiver li su ko defee nag nga doog a ñëw nag ci commentaire waaw boobu dañ na bii tamit maa créé woon nga doog a ñëw ci bii comme ça bii boo ko doon dindi tey ci misaal rek ngay ñëw fii nga ñëw supprimer parce que bii dindi naa ko dama supprimer commentaire bi rek nga def supprimer comme sorewul maa ko WhatsApp léegi dañ na léegi dañuy dugg si groupe bi wan leen fii bu ma duggee tey leen li yokkaat ci groupe bi mooy su ma ñëwee fii info groupe su ma poussé xool damay fekk fii ñu def fii gis ngeen communautaire pour nan laa koy créer moo nekk nii comme mook bële ñoom ñoo yem rek te su ma poussé tuuti xool damay gis ñu defal ma fii paramètre anama ajouté am pousse ko xool ko bu baax léegi su fekkente ne bii ne ci misaal tey dama waroon def kii ba pare doo ko dindi mais comme te dindi naa ba pare dama koy bañ a dugalaat su fekkee da ngaa defal sa commentaire ba pare ba yëpp pare léegi yow mi nga xam ne yaa nekk administrateur da nga ñëw fii info groupe bi nga ñëw fii nga xool boo ñëwee fii nga xool di nga fekk fi mu defal la créer da nga fekk fi mu defal la fi accepter demande confirmation ki nga xam ne moo doon demande pour dugg ci groupe boobu yow administrateur da nga fekk fii pour nga mën koo autoriser ngir mu dugg ci groupe boobu noonu waaw groupe bi mu demandé foofu rek groupe bu mu la demandé rek yow mi administrateur ba nekk foofu di nga fekk foofu demande ba nga accepté ko ngir kooku dugg ci groupe bi moo tax léegi yéen administrateur foog ngeen dugg ci groupe yi di xool demande yi ndax am na ñu demandé pour bëgg a duggal di ndax kooku du man du woo ñëpp waaw mën naa am tamit ne la ko signalé moo nekk demande fii la koy def fii nga koy fekk léegi lii tamit lu bees la ci wala boog am na ci changement quoi moo nekk lii fii nga xam ne fi lay def média amoon na média bi mel woon nii quoi léegi daf lay beral lien yi nangam ñaata lien nga am fii ñaata photo ñaata document nga am fii da la koy bindal fii doo ci groupe bi rek da la koy won waaw léegi li ci amaat lu bees mooy nit ki léegi su fekkee da nga ko retiré wala mu génneel boppam groupe bi tant que 60 jours di nga xam ne kii bokkoon na ci groupe bi wala bokk ci woon foofu dañ la koy beral léegi loolu fii lañ la koy defal ci suuf soo ñëwee fii nga ñëw tout boo ñëwee tout wàcc ba ci suuf ñu gis mu bindal la fii voir ancien membre mooy ñi bokkoon ci groupe bi te génn ci léegi nga laal ko ñi ñëpp dañoo bokkoon ci groupe bi mais dañ cee génn fekk 60 jours dañuy toog fii waaw su doon yeneen kii yi nag mu ngi leen dugal mais ñoom fii foog ñu defaat demande mais yow mënoo leen dugalaat parce que WhatsApp deful lool waaw mais ñi ñëpp dañoo bokkoon ci groupe bi dañ cee génnaat fekk 60 jours dañuy toog fii léegi doo retiré nii doo ko retiré rek mu dem saa ko retiré mën ngaa xool ndax yaa ko retiré ndax dañ lay wax ne la kii retiré nañ ko 200 nga moo ko retiré wala kii dafa génn
waaye moo génne boppam kañ lañ ko génnee la 11 la nangam lañ koy bind yéen a ko gis loolu tamit la ko ci yokk loo xamante ne bii WhatsApp ñoo ko ci yokk waaw leneen li amaat ci WhatsApp tamit mooy loo xam ne xam naa gisuma gis tamit gars yi di koy def mais loolu am na solo tamit am na solo trop sax mooy appel bii nga xam ne moo nekk ci groupe yi booy def émission maa ngi def dara boo ko defee appel bi da ngay mën a mboolem membre yëpp nekk ci vidéo ngeen man di waxtaan di def échangeante mu mel ni comme live TikTok wala comme live beneen live dafa am solo tamit loolu ñu ci mën a waxtaanee lu bëree mu nekk appel bii nii. waaw gis nga demande yi ma defoon ñoo nekk nii du ñàkk nag léegi leeral nañ ci tuuti ci WhatsApp bi xam na ni du ñàkk dina am yoo xamante ne ngeen ko ci bëgg a yokk ñu ngi def ci commentaire rek bu defee ñu ànd ko yéen incha allah boobu la ñu ñëwante yéen après mu nañ dem ci WhatsApp incha allah WhatsApp business yeeg tegal WhatsApp CV yeeg yooyu indi ci ay leeral yoo xam ne nit ñi dañ ko mën a jëriñoo incha allah boobu la ñu ñëwoon ak yéen tey ànd ko yéen bu leen fàtte ngeen abonné wu bu leen fàtte tamit ngeen partage vidéo bi di ko jox yeneen gars yi ndax ñëpp mën a ànd ma si jëriñu jaa ngeen def TMS la woon moom la ànd na yéen seen vidéo jërë ngeen def